Salam alaikum wa aduna, salam alaikum wa Sénégal. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tour ak sa sante di ñaan vidéo bi fekk ñëpp ci jamm. Té di leen ñaan aussi ñun chaîne Émigré TV abonné ba paré diko like ngir ñu gën leen mëna jégé ndax émigré yi ño leen taxa jog. Mbokk yi ñu ñëwaat tay ci ben waxtaan comme ni mako waxon rek man damay ragal ni Sénégal ci bopam moy problème. Ndax man ñi ñi wowe ay borom xam xam ño xamanteni vraiment dañuy ëpp nekk ci média bi di wax ay scandale kessé lañuy def mu xamné Sénégal ci bopam problème la parce que ñu jité ñoy def problème yi ñom ñoy problème yi batana tay ñu dégg ben sortie tayuru sar mais incroyable mu né guinéen yi ba lim ci guiné parce que mom say waxé day lim té lool dinañ ci ñëw lutax wax mu lutax mom buy wax rek day cibler ben communauté wa lool dinañ ci gëna ubbi ay waxtaan mu nek ay scandale yo xamanteni ñun émigré yi nga xamanteni ñoo ngi dund bitim rew ñi ci ëpp mu metti len trop ñi ci conscient nak la wax ñi nga xamanteni xam nañ lan moy émigration parce que da ngay gis ben ni sénégalais bi di dundé Italie wala diko dundé Allemagne wala diko dundé France ak fu mu mënti doon nonu ngay gisé wa dëkk bobu tamit di dund sen rew yoy Sénégal di gagner sen pain fofu comme ni guinéen bi nekké Sénégal di liggéey nonu la amé ay sénégalais yu nekk guiné di liggéey parce que monde bi légui mo synchroniser ken dematul yow kessé monde bi mo ubéku fofu lañ tollu bis bu sama discours changé ci wax ji ak ci liñuy xex ak liñu and di wax ñen bayima jappé né xam nga né xat ñen ko séxal té man duma xaju kenn Sénégal da ma koy wax ak tay mu lèr Sénégal pour sénégalais la Sénégal sénégalais mo fi wara jitu keneen ci gëm le contraire da ngay nax sa bop té lolu awma ci kuma ci faral awma kuma ci andal setuma ci allié setuma ci opposition lima doon len kessé la donc ñu melni tayuru sar ño xamanteni communication yu ñuy véhiculer da fay mengo ak ñun yi ñuy bañ suñ ko déggé suñu mbokki français diko wax lu melni Eric Zemmour bam fi dalé sénégalais né li ci ëpp ci jaaykatu cinébar yi sénégalais la mu metti won ñëpp ci aduna bi yëpp nga démat feulé ci Tunisie ba fa sen président bi limu waxone ci africain yi noir africain yi mu metton ñep lolu la tayuru di yëkëti wat li ma bëgg fofu moy que communauté guinéenne bi sénégal ñu fi nekké dafa bëri et c'est pas normal maintenant nak amna ñu koy tuddé racisme amna ñu koy tuddé xénophobie c'est un problème là man limay wax c'est après une réflexion et c'est avec une forte part man suma déggé mu né émigré nek Sénégal da ngay joxe caution 7 millions eh man dama daw ubi globe bi xol mané mais xeyna Sénégal dañ ko tuxal dañu yëkëti Sénégal yobbu ko duggal ko Europe wala dañu yëkëti Sénégal yobbu ko Dubai wala New York xam nga tek ko Amérique fofu légui nak commencé mais tayuru yow yaangi nan ki nga xamanteni d'accord tuñu mayatuñ ko muy jaay ci boutiqueum difa fanan mais yow mais tayuru xaan de ko Sénégal mais yow les Sénégalais ci sen bop amna ci ño xamanteni amna famille yo xamanteni dañuy partager ben nek bo xamanteni lu mat sax 5 mètres carrés ci lañuy togg ci biir ci lañuy défé sen lepp ci nek bobu té pourtant yow waxo sa réew en tant que Sénégal ak suñu risé suñu am jëm ko topoto jëma encourager suñu gouvernement bi mu dolel suñu aide sociale yi comme deuk européen ni ngi koy défé muy droit ci bép sénégalais bo xamanteni da nga wara am aide sociale bobu mo lay may nga mëna am sax ben touti air nga noy nga mëna louer sa kër sa dom mëna jang sa dom bu fébéré mëna faju nga am fo teud mais lool moy débat bi donc yow amo pour ñew li ngay def santu ñu lako amo pour ñew diñu gëm lo comme quoi que ni étranger yi mais tayuru quand même buñ la nan borom xam xam da ngay wax xam xam mais loolu mom ñun anduñu ci tay anduñu ci ëlëk légui nak dafa dess ci ben affaire bo xamantene loolu mbirum état la manam sa rew kep ku fay dugg nga identifier ko xam kan la xam fu mu jëm xam fu mu nek ci Sénégal lolou mbiru état la mais kanta ka ñew di wax yo xamanteni sénégalais yi sant ñu lako du suñu aada bokul ci suñu xalaat bokul ci nuñuy démé xamuñu idée yoy foko jëlé bëgguñu ko tégal duñ ko nangu donc lolou du xam xam waaw kon tayuru il faut nga arrêter ni ngay communiquer c'est très dangereux pour le Sénégal
Waaw légui aduna bi synchronisation lañ wax ñepp ngi xol nu ñuy avancer am ay partenariat liguey ensemble fofu lañ jëm fi Allemagne lolu ngay wax ni boko fi buñ ko fi yëkëti won nenañ lañ li traité kiko wax lolu discrimination la wa salam.